am commencé jabar rafet ba bëgg a dee macha allah. bismillah kontaan nañ. waaw dafa tàng dañuy def nii rek daal bismillah. You know what I feel for you. Why you want it from bad guy? You know say you like me, now you be my type. Why you know I look my side? Girl, make I tell you truth. You need to dump that guy. Talk say he love you, but you know they call you. Why you wanna waste your time? Supernatural, let me give you something supernatural. Baby, wait until your love and alcohol. I'm a tosha, I'm a tosha. xam nga lan mooy risque bi xam nga lan la. mooy ñu bañ koo def sotti lii. encore ça va. man xaw ma sax lan moo ma dal. ça va aller. mënuma la jaawale yow ñun dañu waxoon ne sax yow dégg nga ba nu saraxal la defal lépp laa wax pare woon ci say affaire kii yow la bàcc la ñu lay wooyee Samba Mbeng nga dëkk Fass Boy mënuma la jaawale yow bi mais yow lan ngay wax nii. mënuma la jaawale mënuma la jaawale bu courant bi coupé woon sax nga génne sa juróomi baara ba xam ne kii yow la. wéy fii naaj bi dafa tàng dama la ko ñaan ngir yàlla rek yaay booy ñu ànd mën a ñëw ñu dem ba sama kër ñu toog ñu waxtaan sa kër nag fi ma dëkk mooy ci ma héberge fi ma dëkk. fii foo dëkk. waaw am naa fi ma dëkk dama la ko ñaan ngir yàlla nañ ànd mën a yokk foofu. loolu dina ma yéem waaye baax na ñu dem. ba nga demee gisuñu la loolu la misère di ko misère amul fu ñu demul boo demee hôpital du ñu gis dara nga dem ci sëriñ ma gisuñu la loolu daal la misère daal ko yàlla def. man daal lii laa ci am te daf ma bett sax. lan. dem ca morgue ba rek ubbi tiroir ñu ne maam Diarra. ma xool muy moom. bul def noonu bul def noonu xoolal ci bàcc mi bul def noonu yow tam na soxna si mais maa la ko ñaan dëgëral rek na nga dëgëre woon dëgëral rek dëgëral rek.
bàcc waxoo ma woon lii de. bàcc waxoo ma woon lii gis nga waxoo ma woon lii sama ay Cheikh maa ngi remercier I march through lands. Who lost their love but still try to believe that they will have their second chance to change their fate. But those tormented souls don't know that it's already late. nekk na moom waaye nag mooy def waaye lii metti na li ñu def yàlla daal ba lii du dal laa xamul lan la santal yàlla santal bul saali santal yàlla bilaay saalitu waaye dafa metti bilaay dafa metti I stopped before flat and crisp, enshrouded with a mist. One drop of blood and I'll regain what I used to yaay boy bàcc dem na busoo tam dem na Cheikh bàyyi sa jooy yi te man xam naa ne man maa ciy topp léegi ma dee il fallait ma wax la xaaral ma commandé taxi ñu dem yaa ngi fàttaliku bi ñuy soog di gisee dama laa waxoon que ne yow du ma la mës a fen pour ma tuub dinaa la wax tey loo mësul xam avant yow ma la doon xam dama xamante woon ak benn jigéen dama ko bëggoon trop jaraloon la ma tam lu nekk def naa lu nekk pour mu nekk sama jabar
def naa ay effort yónnee sama ay waajur pour ñu dem ñaanal ma ko jabar bi ñu demee ay waa këram dañ ma xeeb jamono yooyu jaxasoo naa parce que mënu ma woon dund sans moom bàcc moo nekkoon ki ma gën a jege doon ma defal si lu bëri moment boobu tam ànd na ko ak man di ko xeex pour loolu noonu jeexoon si man si la ñëwee ma expliqué ma que ni Bousso fu muy nekk di liggéey patron bi dafa am xaalis dafay am ay millions yu bëri te si kër gi la ko doon bàyyi moment boobu bëgg na ma jàppale te moom soxla woon na xaalis si la ñëw mu expliqué ma ne mu dafa bëgg a dem foofu noonu pour fexee nu mu jotee si xaalis bi aw ma woon suuxa parce que nekk xale bu jigéen bi rek laa gisoon boobu noonu mu teg plan ma ànd ak moom si loolu mais dama yaakaar na woon day yomb bu ñu demee foofu noonu dañoo rey baayu jàmbur xañ nañ ko njabootam xaw ma woon loolu depuis mu jógee foofu si laa commencé di dund ay moment yu metti dinaa def lu nekk pour mu fàtte loolu mais da doon metti ma doon jël ay comprimé pour mën nelaw si biir nelaw yow si laa la gis heure su ma nelawee dama lay gént yàlla dimbale na ma parce que gis naa la yaa ngi nii sa waay bi dama tiit yëpp rek yaa ma mën jàppale ma Through the dark enchanted forest lies my path, full of sorrows I shall walk, share my dreams with fading spirits of witchcraft, to find the one I once had loved. gis nga ce brave commerçant comme tu le disais Amath Faye la tudd. Je vais te raconter une histoire. C'était une petite fille villageoise
qui a hérité des pouvoirs mystiques de sa grand-mère. Elle n'avait qu'un seul rêve, avoir son baccalauréat et rejoindre son père à Dakar. Malheureusement, toi et ta bande, yéen ray sama baay. Non, j'ai déjà déposé les papiers. Voilà, c'est mon série. Bonne nuit. yaa ngi ma doon laaj lan mooy sama lien ak bétail yi gis nga bétail yi ça m'a permis de voir l'autre côté bi ngeen di rey sama baay maa ngi woon sama chambre impuissante incapable de le sauver. J'espère que xamee nga ko teel wax dëgg. Je vais te dire une chose. Bi nga may gént yaa ngi doon yëg sa bopp n'est-ce pas di def ak man lu la neex ngay kontaan yaakaar na yaa ci nekk pour yow li ngay dund loolu réalité la. Eh bien, tu t'es trompé. Gis nga suñu lune de miel bi lu tax mënuloo ma dara c'est parce que man maa la ko def. Cheikh da ngeen rey une partie de moi mais vous avez réveillé l'autre partie. Gis nga jigéen bi nga xamoon elle était douce joviale. Elle était heureuse. Eh bien, je ne l'étais pas. Jigéen boobu c'était juste pour venger mon père. ñi xamee nga leen. allo loo gis. Apparemment porte bi amul caabi. ok donc 3 options rek moo am. soit que ki mujjee dugg si dafa fàtte tëj porte bi. ok wa ilaa ñu am ay complices ci biir kër gi. wala rek ñu tëbee fële. ok léegi je te donne l'ordre nga interroger ma waa kër gi yëpp beneen bi mooy gis nga ñaari kër yi nga fexe xool ndax amul caméra de surveillance ok. j'ai tout vu. xam naa ki rey sama baay. mais femme aux parents sama yaay. jamais de la vie man mënuma gëm lii xam nga lan laa bëgg ngeen xam ko on n'est pas dans Harry Potter man gaw ma li ngeen di wax li yow da nga bëgg a wax ne li nga doon wax ni yëpp si ay gént nga ko gisee man xam nga si lu may liggéey damay liggéey si lu concret ak lu sûr. pourquoi pas. Thiaw Sène ak Alassane Thiaw naari ko du ma ca melelaan yow Charlotte Touré mooy sa yaay Moussa Thiaw mooy sa baay tu es une fille de l'eau. Eh bien, ce sont des policiers, comme tu peux le voir. C'est un deal. Bi nga xam ne man maa ko dëkk. Cheikh Anta Ndoye. Tu vas payer jusqu'au dernier centime. Dee dina la gën a dund yow. Cheikh Anta Ndoye, vous êtes en état d'arrestation. Enchanted forest lies
nangu